auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit day dañoo bëgg waxtaan ci ñaari mbir yu am solo bi ci njëkk mooy li nga xam ne mooy njaaloo beneen bi mooy sàcc ñaar yooyu noonu dañ cee bëgg waxtaan tey maanaam ak li ci war ki nga xam ne moo njaaloo wala moo sàcc lan mooy xaddam benn bu nekk ci ñoom ñaar dafa am xadd maanaam ab kafaaraam lan la dañuy njëkkee nag ci ki nga xam ne dafa njaaloo njaaloo nag dafa am ay façon yu bari gars yi nag ñu ci bari dañu jàpp ne njaaloo moom mooy góor seeg jigéen rek loolu mooy njaaloo lañ foog waaye njaaloo du lool kese ndax njaaloo am na comme nga ngay xool jigéen nii di bànneexu ci moom loolu njaaloo la te it wala nga wax ak moom lu jëm ci sëy loolu tamit njaaloo la nga xam ne njaaloo daal moom ay façon yu bari la léegi nag bu dee njaaloo bi nga xam ne nag mooy waral xadd bi mooy waral kafaara gi mooy njaaloo nga maanaam góor ak jigéen ñu sekk dara maanaam ñu sëy te maanaam nekkuñ ay jëkkër ak jabar boobaa dafa am xadd bu war ci ñoom xadd boobu nag moom mooy doon seen kafaara léegi nag dafa am ñaar nag mooy koo xam ne dafa am jëkkër wala koo xam ne dafa am jabar ak koo xam ne amul jëkkër ma ab célibataire la bu dee ki nga xam ne ab marié la kooku noonu bu njaaloo moom ab xaddam mooy ab kafaaraam mooy dañ koo war a rey niñ koy rayee nag mooy dañ koy suur ba bopp bi kese des ñu koy sànni xeer ba keroog muy faatu waaye bu fekkee ne nag ki nga xam ne nag mooy ki nga xam ne amul jëkkër wala amul jabar ab célibataire la kooku dañ ko war a dóor téeméeri yat dañ ko war a dóor yat yooyu ñu koy dóor nag nekkul dañ ko koy dóor pour metital ko wala dara waaye dañ ko koy dóor ngir gàccaal ko mu rus ba bu ëllëgee du ko defaat te duñ ko dóor rek noonu foo xam ne kenn nekk fa waaye dañ ko koy dóoree foo xam ne mbooloo dañ fay nekk ay mbooloom jullit dañ fay nekk bu ko defee ñoom ñooñu tamit ñu jàng ci ba duñ def lu mel noonu bu dee nag ba nga xam ne jamono yi nga xam ne jaam dafa amoon bu dee ab jaam moom duñ ko dóor maanaam téeméeri at yi waaye xaaj ba lañ ko dóor mooy 50 lañ ko dóor moom xaaj moom jaam moom xaaj li nga xam ne dañuy dóor ab góor moom lañ koy dóor moom waaye léegi moom jaam ku ne xam na ne amatut léegi nag beneen bi mooy beneen njaaloo bi nga xam ne yàlla suñu borom mu ngi wax yonent bi neel jullit ñi nañuy téye seeni bët nga xam ne bët dana njaaloo xool loo warta xool wala ngay déglu loo warta dégg yooyu yëpp ay xeetu njaaloo la ngay wax ak jigéen lu jëm ci wàllum sëy mu nekk jigéen joo xam ne du sa soxna loolu noonu tamit day njaaloo la teg ci it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax tamit jigéen ñi ñoom it ñuy sëy seeni bët waaye it ñuy nëbbu seeni awra waaye nag suñ jamono ji ñu toll moom daa mel ne doy na waar lool moom teewoo fuñ toll nañu jégalu rek bu dee yii nii ma la wax nii bu dee moo xam muy ki nga xam ne dafa xool lu mu war a xool wala mu déglu lu mu war a déglu wala mu wax ak jigéen joo xam ne du ab jàmbur la ci moom mu wax ak jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci moom lu jëm ci wàllum sëy ak yooyu noonu nga xam ne njaaloo na yooyu noonu amul xadd nekkul kafaaraam moom lan lay doon mooy nga dem tuub bu sell nga fas yéene bañ a delluwaat ci bàkkaar boobu loolu mooy kafaaraam bu dee xeetu njaaloo boobu loolu mooy kafaaraam waaye nag am na loo xam ne jar naa bàyyi xel ndax bu dee réew mel ne suñu réew yi Sénégal gi boo fi njaaloo wala nga def lu mel noonu amoo ku la dóor xadd maanaam ku la dóor yat yooyu noonu wala amoo ku la ray ndax amaana ku la ko def tamit mën nañ ko saa tëj kon yow ama li gën mooy boo njaaloo wala nga def dara
nga tuub gu sell rek te fas yéene bañ saa delluwaat, ndax yàlla suñu borom moom moo wax ne day jégale bàkkaar yëpp ba mu des bokkaale. kon nag boo defee bàkkaar boobu nga fexe daal tuub ko te it ngay maytu di ko def. kon nag loolu moom mooy li nga xam ne moo aju si njaaloo nag ci bàkkaar yu mag yi la bokk nag loolu. kon nag lu jara maytu la. bi ci tegee nag moom mooy sàcc it moom it ci bàkkaar yu mag yi la bokk. sàcc nag mooy nga jël alalu jàmbul ba siif bari na ay xeetit sàcc daal moom it yu bari la. wala nga nax nit ki ba jël alalam yooyu yëpp ay xeetu sàcc la. moom sàcc nag daa am xadd moom it mooy kafaaraam. buñ ne xadd nag mooy loo xam ne loolu la buñ la ko defee bàkkaar ba wàcc na. loolu moom moo lay setal ci bàkkaar boobu noonu. bu fekkee da nga sàcc ki sàcc li war sa moom mooy dañoo war a dagg loxo ba. te it ki nga xam ne dafa sàcc duñ ñëw rek dagg ab loxoom déedéet, dañuy xool yan condition moo tax mu sàcc. dañuy xool ndax moom dafa ñàkk ba amul lum lekk te it mënul dem liggéey moo tax mu sàcc pour am lum lekk, wala boog mu am mbokk mu feebar comme yaayam wala baayam feebar te moom mënta dem liggéey ba tax mu sàcc. yooyu yëpp bu dee loolu moo tax mu sàcc bu réussite a dagg loxoom nga xam ne kon balaa ñoo dagg ab loxoom faaw ñu xool yan condition la nekk ba tax muy sàcc, waaye du ñëw rek dagg ab loxoom. ndax yàlla suñu borom moom moo wax ne mooy sàcc bu góor bi wala sàcc bu jigéen bi na ngeen dagg seen loxo. maanaam ku sàcc dañoo war a dagg loxo ba. waaye nag foofu it day mel ne day jara taxaw seetlu, ndax Sénégal moom da ngay gis ku fi sàcc dañ lay rey. yow boo reyee sàcc bi moom tooñ nga ko, waxuma la rey waaye sàcc boo ko saagaa tooñ nga ko, boo ko dóoree tooñ nga ko. yooyu yëpp boo ko ci def yow xamal ne tooñ nga sàcc ba. ndax yàlla suñu borom waxul asaariqu wa saariqa faqtulu, waxul fadribu, waaye nag dane faqta'u aydiyahuma. kon yow leneen loo def lu dul dagg loxoom boobu kon xamal ne yow tooñ nga sàcc. te it nag bu ëllëgee yamal xiyaam ni ko layoog moom malgré moom am na bàkkaaram waaye yow it am nga bàkkaaru tooñ ko. ndax boo ko rayee moom yàlla bu mu doon jullit nag xam nga ab ku jullit bu rey moroom jullitam moom xam ngeen la ca islam wax kooku moom dañu jasaa'uhu jahannama, kooku moom safara mooy këram. kon nag ñuy moytu bu baax di def yenn yi. ku sàcc daal moom loo teewoon ñu jëm saa def la ca islam digle rek. donte fii Sénégal la nag, Sénégal moom wax dëgg yàlla malgré xadd yëpp mën nañ koo bañ a indi, mën nañ ko bañ a def ba mu des sàcc. ndax sàcc moom fañ koy kiiwee moom mën nañoo dagg ab loxoom te dara du la ca fekk daal. waaye nag waree su koo dóor, waree su koo saaga, waree su koo rey. ba tey tamit foofu jaraat naa taxawaat seetlu mooy si njaaloo léeg-léeg nga gis nit koo xam ne par exemple dafa am soxna baa mu am jëkkër njaaloo. xëy na njaaloo bi siw na, yow nga gis ko muy dem nga naan xoolal kee am néew buy dox la. fekk ne mën na am moom tuub bu sell ba yàlla suñu borom jéggal ko te yow xamoo ca dara. yow nag yaa ngi naan am néew buy dox la wala nangam ak sangam la, fekk na moom tuub bu sell ba yàlla suñu borom jéggal ko. moo tax bu boobaa yow yaa ngi yenu bàkkaar. fekk ne yow ka nga yaakaar ne moom mooy néew bi dox doonatu ko, waaye yow sa bopp yow yaay néew bi dox. moo tax nag nit da ngay maanu. ku njaaloo bàyyi kopp njaaloom rek, moo xam bu ko jéggaloo yàlla suñu borom mën na koo jéggal, ndax yàlla dafa bari yërmande. moom yàlla nee na damay jéggale bàkkaar yëpp ba mu des bokkaale. te am na sax beneen aaya bu mu ne yaa damay jéggale bàkkaar yëpp. moo tax nag nit da ngay maanu rek. te nag
ñaari rek laa bëggoon a leeral waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.